dëgër nga bopp Sàllom Tóoro Sàllom Tóoro dëgër nga bopp amoo conseil amoo waxkat Macky di mbaa jàmm la ñi lay dugal nag ñoom ñëpp a nga ne di naan seen ndox mu sedd nga ne ca kaw yow rek jël sa engagement. man duma la ñaan parce que damaa bokk ci Sénégal ñu am ci wàll lii nga def dina teggi ko teg na le ku la bëgg nag ak ku la jege bu fekkee sa nit la bëggal la sa jàmmi suba ak gannaaw suba da lay wax dëgg teggil lii bu yàq yaa ngi tilimal suñu drapeau te da ngay dem même bu la neexee puusal ba décembre puusal ba 2027 puusal ba 2028 da nga fay jóge booy yi moom génn nga ci seen xol yi génn nga ci seen xel yi génn ci une bonne foi bu dee loo doon wut ci nguur am nga ko tu as fait 12 ans bu doon loo doon wut ci nguur am nga ko la nga fa def gis nañ ko la nga fa yeggali gis nañ ko booy yi dem nañ nag ba ne seen dara safatu la sàppati leen wàccal nga dox sab dox booy dox sab dox dëkk ba santut sàll santut fay ña la wër nag di wax saw naaj wu tàng comme bag boo fële la ñuy taxaw te ñu ngi rocceeku gis nga saa yu dëkk bi waree tàng ñuy génn ñooñu la wër di wax jël sa téléphone nga làmb leen la majorité yëpp laal nañ avion ñu ngi ci biti parce que xam nañ ne bu booy yëngoo fu mu am neex yéen it booy yi su ngeen yëngoo am seen problème dem leen ngeen jàkkaarloo waa gouvernement bi bàyyi leen jàmbur yi ubbi seen place ñëw ci àll bi moodu ba sonn àllub neen yanu fi glace yanu fi naaj wu tàng dugg ci géej ambulant yore gaafa dox ba furi dem ubbi mbikitam su ndaw nga jaar fa naan wee Macky yee Sonko di wut loo sàcc bu dee da ngaa war a sàcc dama rek la ci sa problème mu sàcc Sandaga wala Colobane wala nga dem HLM bu dee nag Sénégal la ñor ngay marche pacifique soo xëyee suba yaa xam Sonko ngay sol yaa xam APR ngay sol ngeen sol daal di dox yor seen i drapeau seen i pantal dem jablu ji ensemble wala ngeen dem rond-point Colobane fa nga xam ne yëpp suñ symbole wala monument renaissance fu ñu war a mën a jooyee suñu mbir ngeen daje fa jooy ko àdduna daal di teg bët vidéo yi daal di dem ci àdduna yëpp droit de l'homme nag daal di dajaloo waxtaan ci mbiri Sénégal leen waxante dëgg na dem élection mu gañe xëyru mu ñàkk a gañe xëyru wala kam mu teg ñun ñoom la concerné mais suñ Sénégal gi buñ ko yàq lii bu dàq élection bu duggee Sénégal rek saye moo tax maliens yi dem def lee ñu def parce que tamit ki lay yoot su la jekkoon nga sonn soo ko jekkoon nga sonn nañ waxante dëgg Macky Sall man dama la ko wax ci njëkk ak teraanga man aw ma lu ma lay ñaan damaa bokk ci national ba juddoo fa màggee fa yàgg naa la wax ne la motoo ma bàyyi motoo ma nijaay grand frère nga ma mot soo ma yóbboo ma 5 ans ab paa nga toog nii di wax ak paa bu ndaw paa bu tuuti mooy wax ak yow nii paa bu fekkee sa démb plateau laa nekkoon de en face assemblée nationale station bi tuddoon Soweto la station bi tudd ci rond-point bi ne ñu bari xamuñu ko station bi ci rond-point bi rek la ñuy wax tur bi Soweto la li ma la bëgg a wax on se connaît ba muy metti ñu lay fekk immeuble Brière ba muy metti ngay wàcc assemblée ci suuf di añee ci ñoom day jóg bu Géejawaay maire bi nga xam ne mu lañ may restaurant bi ci suuf lépp fa la ñu fekk daawu leen dem ci restaurant bu seer bi ci gannaaw restaurant téeméer ba ngeen doon ñëw juróom fukk yow ak Farba Ngom dama ko fayal ndékki ba ne fang mu def ba ñëw dajale Malboro paas naa ko ba sonn pon la daan yor di ñëw plateau yow Farba Ngom léegi dégg naa da ngaa dem ci Macky naan da ngay ruux ko ruqi yow da nga xam dara boo xamoon dara ci Macky Sall ci Abdoulaye Wade du la nomee leneen madame yàgg laa yónni ngay dem di jënd ay fureeg yooyu par ngoon wala ñun dañoo def ñun wala dañoo fekkewut ci moo connaît très bien Kër Pa Diallo immeuble Brière Bivec ba ci ñoom Ibrahima on se connaît très bien mottali naa yóbbante naa la ba tey ñëw mottali man gone gu teel a yàqu laa plateau de wecc naa leen tikke ba tey di leen ci fayal ndekkee ki añ ñu bëggoon nag ñu waxtaan ci Sénégal sàcculoowu ma kenn dóorloowu ma kenn chaque jour sama wax day leer du ma toog fii ci gannaaw caméra bi di reer ba suur di tëdd ci lal bu nooy di dawal oto bu wow ba pare na leen demal xeex ku leen ci bëgg dalal leen demal nga takk brassard bu weex ak la nga sol yaa xam Sonko la yaa xam ma Samba la wala ma Demba ngeen def pacifique groupe dox ci kaw tali bi dem yéen a xam monument yéen a xam assemblée yéen a xam palais fépp loo xam ne fa lañ ko am mu nga xam ne ci après guerre ba dañ ko faa sampoon foofu ngeen dem joytu ko fa seeneen a ngi Sénégal ay canal yu baree nga fa buñ ko jooyee nag ba mu yegg fa mu war a yegg ñooñu nag doxuñu ci dara bu jàmbaarloo amee ngeen jàmbaarloo ji waaye bu leen dem ci place jàmburi de ak alali jàmburi jàmbaarloo ji ñi nga xam ne ñëpp ku ngànkoon ci gouvernement bi bokk ci te ñemewut a taxaw ci télé yi ne Macky non fekk leen ko këram parce que kër ga suñu alal la ñun ñii ñoo suñu diwliñ la ko jëlee suñu ceeb ñun nomee la jox la oto bu bees jox la carburant ngay lakk 1 million par mois nga dem wuti oto 2 pots essence boo bësee accélérateur bi 10 litres naaw
d'accord loolu du pays Afrique xaju fa même fii kilifa yi bu ñu leen wane oto kilifa yi fii da ngeen te dinaa ko filmer man danaa filmer oto yi maire yi fii ak oto yi ministre yi wan leen barki Serigne Touba ñun ñooy am ay cheveux yi ay 2.0 la yi 2.2 du dara lakkuñu dara mais Sénégal nga ndam oto ngay yor muy naan doo génn Ndakaaru automatique bërëng loolu mooy lan jël suñu xaalis ba pare ci def li leen neex ba pare ñun ñi mënuñu am lu leen neex Sénégal dem nañ nag ba ne nag léegi dañuy élection yow waaju baax nga ne duñu élection nga teg ko fan waaye kuy site wala nga télé ngir yàlla jàppal leen ma ci sama laaj bi wala bu téléphone bi ubbee ko ngeen tontu ma nag bu fekkee dëkk bi dafa dañ cee waxtaan ak maamam Abdoulaye Wade ba mu fay jógee daa waxtaan ak maam Macky Sall ne ko boo jotee réew mi yaa fiy toog Macky nag ngir yàlla ak yonent bi tout le respect man du ma mos a falte respecté nii nguuno ak ci seya waaye nag wàccal na ngi laa war a sóoli nag dëkk baa nga ne xale yaa ngi dee de policier dee na culpable bi duñ ko jox kenn de c'est toi monsieur le président de la république de nation sénégalaise culpable bi duñ ko jox ma Samba wala ma Demba xale bu fa dee yow la mag mu fa dee yow la takk der bu fa dee yow la. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonnel ci YouTube bi abonnel ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen.